tette ci may ci sëriñ bi ci baat wala day taxaw foofu rek. sëriñ waxoon na ne ñett la waxtaan nañu ko rek bu yàggul ci bari marché yi na itam nga dem ci bàmmeel fóot mi ñu la doon fóot setuloo say bàkkaar setul dafa bari lool te tiis danga fàtte yàlla lool sàggan lool ba mu doy waar ndax xam ngeen ba tey ngëm moom dana tilim dana wàññi ko waaye feeg nit ki nga gëm ne yàlla moom lu am la te moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te alquran dëgg la te kaaba gi mooy sa xibla mu wóor la yooyu yëpp gëm nga ko lu mu metti metti ak foo mën a jaari da nga dem àjjana bu fekkente ne nag sëriñ bu ma sëriñ moom li ma waxoon sànq ne dana yër lawhul mahfuz ba gis turu taalibeem bu ñu bind ci safara mu faral ko moom ci boppam ci loxoom ci ndigalal suñu borom bind ko ci fa ñu bind tur yi way texe ña waaye ma ne mucc kon ay daraja la taalibe yëpp mën nañoo mucc waaye mucc yi dañoo rawante ki ma waxoon sànq borom sukkuraat su metti fi ba tey moo tane ki nga xam ne tiis mu am ci sukkuraat am na ko ci bàmmeel ba keroog yowmal xiyaam mu dekki dajeeg sëriñ ba mu tinu ko ñu baal ko kooku itam ba tey am na ko mu tane ki ñu poñe talaata ko ba mu tàyyi ñu jëmale ko safara ba mu xëñ bi ba mu defee ne ba ma koo ci des ñu tinu ko mu dellu yu yëpp ay ramu la ramu ay darajaat la ki nga xam ne nag suñu borom daf koo teggil woon yooyu yëpp ndax suñu borom moom lépp te sañ na lépp te ko tabe la te kuy jëfeel coobareem la bu ko neexee mu bind ab jaam muy moy ba dee mu yóbbu ko àjjana mu bind jaam mu di ko jaamu di wattandiku ba dee mu yóbbu ko safara dara du ko ci fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu keroog yow man xam suñu borom dana ne séex ci jaam yi nit ñi àjjana laa leen jëme sama yoon sànni ca ne séex nit ñi safara laa leen jëme sama yoon sànni ca kon sañ-sañu ngoog sañ-sañam bi nag li muy bari bari am na jaam ñoo xam ne xamal na leen ne leen képp ku aju ci yéen rus naa leen ba duma ko lakk mukk ñàkk lakk nag leneen ne fi leneen ngi ci wet bi sëñ bi ci boppam nee na boo wékkoo ci sëriñ bu bët sëriñ bu fekkente ne daf laa sori bu mënatoo koo laaj doo ko seeti mu di la waar wala mu di la tiital wala mu di la fàttali yàlla wala mu di la soññ wala mu di la xamal dara wala dafa faatu wala mu ngi fi waaye du la ko defal da nga wut keneen koo xam ne moo lay fàttali yooyu yëpp di la yee di la sant luy tax nga bëgg yàlla di la sant luy tax yàlla bëggal sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gënal yàlla ci jaam ñi mooy kii bëggloo yàlla jaam ñi ak kii bëggloo jaam ñi yàlla maanaam kii fexe ba nit ñi bëgg yàlla ak kii fexe ba yàlla bëgg nit ñooñu ñooy ñi gën ci nit ñi kon cheikhu tarqiya ak cheikhu taalim jotewul ak cheikhu tarbiya ak cheikhu taalim jotewul ak cheikhu tarqiya dara kenn ki nag mën na nekk ñetti sëriñ yëpp mën na koo dajale waaye ki nga xam ne dafa dem jéblu xamul dara li nga xam ne mooy dawaaru cheikhu taalim maanaam professeur bi kii enseigné sëriñ bi du moom la war mu jàngal ko moom ci boppam moo war a dem jàngi principe bi l'islam di seeti ku koy xamal diine l'islam ku koy xamal yowmal xiyaam traayu bàmmeel jéggi siraat ku koy xamal xàq yi ku nekk xàq jëm la ameel ku koy xamal itam nan lay jàppi sëriñ bi ak nan la koy liggéeyale ak nan lay féeteeg moom kon ki jébbu jullit bi rek nga xam ne xëy na fu mu gisee rek sëriñ bi xew-xew wala mu amee addiyaam di ko siyaare ji di ko jox sëñ Touba daf daan wéet liñ ko gis waaye daf daan faral a génn bu génnee yii saa dañ koy ubbi volontaire fii ci sàkkati mu toog nit ñi bari par ñaaray jaar bu ñaar accès nuyoo mu ñaanal leen ñu jàll ñeneen ñaar ñëw bu fekkee ne mbooloo mu bari na ba mu toog waxtaan ak ñoom lu dul loolu bu fekkee ne nit ñi dañoo bari gu yem day génn bi ci biti toog ci suuf ñu laal ko lu mel ne der wala ndis mu laaj lu mel ne layu ñu def ci suuf mu tàmbali tomb yi ak rëdd yi
di waare ba nga xam ne ki fa jógee dana toog weer fitam du dal ndax tiit ak njàqare ak jaaxle ak tiit ci boppam ak xeeb boppam ak dellu fabuwaat beneen fabu bu bees ci wut ngërëmal sëriñ bi ak ngërëm jéem a jub bu fekkoonte ne ni ko yóbbu nit ci àjjana yombe rek la loolu lépp du ko def waaye li mu daan ñàkk jot lépp nga xam ne fu mu nekk mu ngi ci boromam lépp teewul yëgoon na ne lu war la loo xam ci moom mu génn gisante jaam ñi di leen waar di leen yee di leen digal di leen tere ba nga xam ne kenn ku nekk dafa daan mel ne bis bu ne nga gis ko ndax li muy def ci yow boo ko gisee da nga fi jógee ay weer loola ne ci yow kon nit ki li nga xam ne cheikhu taalim bépp ko war a xamal du ko mën a séenu ci sëriñu njëbbal bi li nga xam ne itam cheikhu tarxiyaa ko mën a xamal du ko séenu ci moom kon loolu devoiru boppam la boo xam ne ëllëg dañ ko koy laaj dañ ko sëñ Tuubaa nee na seytaane bi mu seetee ba gis sama diggante ak sama borom jag bi mu jag weesu naa yàq mu ne naa ko ñaawal ci bëti ñenn nag mu ne loolu nan la koy defee mu ne fu mu fekk nit koo xam ne ñëwul ci la gën mu ne ko tuddool fee ndax ñu rafet njort ci yow bu ko neexee mu ne bàyyi faal laa te du dara wala mu ne nangam laa rek tuddoo ko ñooñu it seen bopp la ñuy nax seen bopp rek la ñuy nax murid taalibe bu ne dafa war a roy sëriñam dafa war a seet li sëriñam gënoon a fonk mu fonk ko sëriñ Tuubaa li mu gënoon a fonk ci àdduna gannaaw alquran ak tagg yonent bi moo di xuppe waare yeete bee salaat xoli nit ñi ñu delloo leen ci yàlla mooy benn sëriñ boo xam ne ku indi téeméeri junni ci indi kaamil alquran ci indi xaalis bu bari bi balay dem dana xeeb boppam ndax borom kaamil bi ndax fonk bu mu fonk rek alquran mooy sëriñ bi nga xam ne fi ñu defar ba mu nooy ba neex ba ñu defee ne nit a ci war a tëdd alquran la fay teg tëdd ci suuf ndegam dana tëdd te lu nga diggante yu gàtt lay tëdd ba ko nit laajee ne ko ndax yow ndax da nga nelaw mu ne ko duñu ko nekk fenn de duñu ko nekk fenn kon kuy taalibeem war ngaa farlu kuy taalibeem foo nekk yaa fu war a joxe exemple da nga war a am diine amuk taalibeem ci mag ñi fi ne woon daf cee amoon góor gu ñuy wax Moussa Mbaye dafa farlu woon am diine ba nga xam ne doyoon na waar amuk taalibe rek ba nga xam ne kenn mënu ko wax ku ko woo ni ko wiir sëñ bi ci sa kaw lay jaar ba ku koy woo da ngay làqu moroomum taalibe ne Moussa Mbaye de bu ëppalewul du ñu jot leen Moussa Mbaye bu ëppalewul du ñu jot leen xanaa xam ngeen ne témoignage bu rafete ngoog seede bu rafete ngoog loolu mooy murid faral naa di nettali ci misaal di joxe ay sëñ Mat Lamin Jóob Dagana sëñ Ibra Faati ñu mel noonu ñoom daanaka mag ñi toppoon ci sëñ épp noonu la ñu mel kenn ku ci nekk moo la gën a yaru dafa jàng ba ne ar yaru ba ne nër di ko sëñ Fallu daan waxe boo koy seet doo xam ne xam na dara ndax teggin yu bari ak yar akub taalibe loolu mooy yoon wu rafet wi sëñ Tuubaa tànn yoon wi mu tànn mooy ko li yàgg-yàgg bu ëllëgee buy tànn ñi muy yóbbu ca daraja yu kawe yi ci ñooñu leen di njëkk a tànn ba noppi ñi mu yaraloon bopp ak ñi nga xam ne kuy yaree ni muy yaree yar na muy góor ngay jigéen na seen xel dem ci soxna Fatou Dia Mbacké ak li muy jigéen lépp ni mu meloon jéggi na dayo ne sëñ Tuubaa mas na ko ne mas na koo yeegu dine ko yow maa ngi bëgg bu keroog yow mal xiyaamee bu ñu tegalee sayyidatuna Maryama ab sees tegal Fatima bintu ab sayyidatuna Fatima ab sees tegal la sees ngay nelaw ndal leen di leer ne kon nit balay am li mu bëgg dana xañ boppam lu mu bëgg léegi ngir mu am la mu bëgg ëllëg sëñ bi wax na ci nax bi boo xam ne istishhaad la ko def bi qadri kaddi taktasibu almaali fa man talaba alula sahara allayali tarumu almajda summa tanaamu laylan laqad atma'ta nafsaka fi almuhaali ci kam ñi ngay sonne rek ngay amee teraangay ëllëg yaa ngi bëgg teraangay ëllëg di nelaw guddi xemem loo nga sa bopp lu mun la nekk laqad atma'ta nafsaka fi almuhaali sëñ Tuubaa ni mu bëggoon réew mépp mel ko
liggéey la boo xam ne tàmbali woon na ko nam ko tàmbalee daara yi daara ji ci nekk daf leen di teqaleeg nit adduna ñu ba noppi ba nga xam ne dutuñu am ak ñoom benn jote ñu dëkk ca àll ba nga xam ne seeni morom dong la ñuy gis duñu gis kenn nit ku leen di tilimal wala ku leen di wàll jenn jàngoroy adduna ñu bañ a gisati waa adduna ñu Sidna Omar defoon saaba yi bi fi Sidna Abubakar jógee ñoom seen bopp fu ñu toll sikkar ak xasida ak alxuraan ak liggéey dëkk xiif bu digg doomu nga xam ne seytaane daf leen di daw ku mu ci yaree noonu ba ñoom ku ci mat ba mat sëkk ba nga xam ne kenn mënatu laa yóbbaale koo dajal da nga koy yóbbu waaye kenn dootu yóbbu mu sampal la daara yooyu itam bu loolu continué woon day mujj ñëpp daj ñëpp di nit ñoo xam ne li ñuy wax ay saint la ñuy doon liggéey boobu la tàmbali woon te bu continué woon daanaka Sénégal ñëpp dañuy nekk nit yu mel ne ñooñu ma tuddoon kon taalibe li nga xam ne mooy waru garam na xam diineem na saxoo turu yàlla alxuraan turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ki nga xam ne dafa bëgg àgg ci yàlla ni nga xam ne noonu la ko aji laaj ji laajoon léegi bu fekkente ne mu ngi jàng xaside yi wala alxuraan te di ko jox xàqam nan la koy joxe xàqam buy jàng xaside yi na ànd akuk laab bu ko mënee na jublu penku fas yéenee jaamu yàlla na génne ci xolam lépp loo xam ne du yàlla na amul tiit ci rëyaayu bi mu tiim kiy tagge ak ki muy tagg fooraay bi mu foor na nekk ci xelam moom dong bu ko defee mu sàkkal boppam waxtu woo xam ne daf ko koy def loola ni Limaamul Xasaali radiyallahu anhu waxee ne noonu la tudd tur yàlla di def ci xol mu ne mu ngi mel ne yow mu yor sa jaasi wala semiñ fekk garab di ko gor waxtu wu semiñ yu dalee rek am na lu dagg naka noonu tur yàlla waxtu woo xam ne teewlu nga delloo sa xol ci yàlla waxtu woo tuddee baat bi ngay tudd rek mu ngi mel ne noonu jaasi bi di dale ci doj bi noonu nga xam ne noonu ngay joññe aset bi tilim noonu lay def sa xol day dem ba mujj mu génn la ci day dem ba mujj boo di dox ci suuf si mel ne sa tànk du laal suuf da ngay dem ba nga xam ne yow ci sa bopp da ngay gis ne yaa ngi njoolaay boo xam ne nga gëm ba wóolu ne boo yëkkati woon sa loxo def ko ci aw asamaan da ngay dem ba wóolu yow ci sa bopp mën a nangoo attana waat ne bâtiment bi boo sëggoon rek téye ko da nga ko yëkkati da ngay dem ba sentir loolu te yooyu ay jaar yu njëkk la yoon ñi nga xam ne moom la sëñ bi ubbi woon dafa tànn ci nit ñi kenn ñi ci nekk yoon bu nga xam ne ci lañ war a jaar ni nga xam ne noonu la Xasaali wax ne ni nga xam ne médecin bi bu fekkee ne fukki nit yu bokk benn jàngoro ñëwandoon nañ ci moom mu boole leen benn faj dana rey ñii garab gi du leen jëriñ dara ñii seen tawat dana yokku ñii mel nañ meloon ñii wàññi seen tawat wàññi ko tuuti waaye du ñu wér ndax li nga xam ne ci la war a bàyyi xel yépp aarif bi moo raw médecin bi ndax moom bu leen sut rek boo accès dana xam jan jàngoro xol nga am da ngaa rëy da ngaa tayeel da ngaa sàggan da ngaa bëgg pook da nga bëgg adduna da nga bëgg daraja da nga bëgg alal wala da ngaa am ay mbañeel ay xeet nit ñooy bañ ñooy sàkk sa diggante ñoom dara te jullit warula am ay noon lu dul seytaane dong la yàlla ne nañ ko noonoo amul kenn yàlla ne nañ ko noonoo ku dul seytaane inna seytaane lakum aduwwun fattaxiduhu aduwwan moom dong la suñu borom digle ne nañ ko noonoo beneen bindeef da santaane wul nañ ko noonoo rawatina ab jullit sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ kenn ku ci nekk nag ak sa méthode kii daf lay sant jëf joo xam ne mooy dindi loolu ci yow nekk da nga rëy mu di la sant yalwaan wala da ngaa bëgg lekk mu di la woorloo wala da ngaa tayeel mu di la wàcceloo ay kaamil wala lekk am na nag ñeneen ñoo xam ne duñ ko def ñoom fii ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy yare himma ak tarbiyatu bil himmati mooy loolu waaye ak tarbiyatu bi sirri bokkul ak loolu tarbiyatu bi sirri sëriñ bi nga xam ne moom la yàlla may man-manu minute bu nekk dana yër xoli taalibe yëpp ya ca penkoog ya ca soowu ni ñu day minute bu ci nekk dana leen nemmiku ba xam lu ca nekk sëriñ boobu mooy yare sirru boobu nag am na ñu ko sëriñ bi sañ a yare ak ñu ko sañu la yare ni nga xamee ne ñi nga xam ne ñooy awliya yi ñooy xariti yàlla yi wala yàlla yi jëm ci moom nga xam ne téere yi dañu ne kenn mënu la ñàkk sëriñ seexu tarqiya kenn mënu koo ñàkk wala doo àgg ci yàlla am na ay exception yu bari ndax am na ñoo xam ne Sidina Xadir moo leen di tërbiya moo leen di jox ismullahi am na ñoo xam ne itam malaaka ci boppam moom la leen suñu borom di wakil mooy def seen tërbiya ak seen tarqiya waaye yooyu yëpp bu fekkente ne nit ki dafa dajeeg cheikhu tarbiya bi mooy lijjanti loo ba mu jaar ci waa ji waaye nit ki ci boppam moom mi ne dafa jébbalu am na devoir am mooy lan
na fexe lu jiitu na xam ay farataam ndax sëñ bi kat ci boppam dafa nekk ci bind mboolem ku aju ci man digal naa la na nga xam say farata ak say sunna warlul naa leen ne danaa leen bindal ay taalif yoo xam ne lépp lu ngeen war a xam dana ca nekk dal di bind téere yi mu bind yépp jàngale ca julli jàngale ca koor jàngale ca aj jàngale ca joxe asaka jàngale ca na ngay jëflanteeg sa morom sa mbokkum jullit sa mbokk ak sa lépp kon taalibe bi na farlu ci raxas boppam mooy raxas xolam bu mu am ak benn jullit ak mbañeel bu muy jàpp na bëgg jullit ñëpp ngir yàlla bu ci jógee na bëgg murit yëpp xusuusam ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ bi ak liñ bokk fi ñu jëm mbëggeel boobu muy bëgg jullit ñi ak murit ñi mooy gànnaay ji jiitu ci gànnaay yi muy gànnaayoo ngir mën a dem ci yàlla ndax al mahabba maanaam cofeel mooy war waay bi nit ci di war jëm ci yàlla mooy jiitu lépp ashawq wal mahabba ay secret ci nekk yoo xam ne moo tax ñu ne balay kenn àgg ci yàlla da ngay judduwaat mooy lan mooy da ngay am décision bu bees boo xam ne li nga weesoon ci sa gannaaw lépp suul nga ko mais nga ne nekk goo woon jullit nekk goo woon dara tey jii nag fas nga yéenee tàmbali jaar ci yoonu yàlla nga dindi njëkk a dindi ci sa xol bépp mbañeelu doomu aadama bu yàlla bind nga dindi ko ci sa xol nga jëkk cee sol bëgg jullit ñëpp bëgg yàlla bëgg yonent bi bëgg sëriñ bi loolu yëpp nag lu ci nekk mu ngi mel ne garab goo jëmbat am na lu koy suuxat li koy suuxat mooy turu yàlla wu sax ci gémmiñ waxoon naa leen ni leen alxuraan turu yàlla la turu ñu la jox ne la di ko sikkar waxtu sàngam nangam yoon turu yàlla la xasaayid yi turu yàlla la ndax xasaayid yi sëñ bi def na ci lu nekk aaye ju nekk ak secret ba ca nekk mu tënke ko xasida barke ba ca nekk def na ko ca xasida bu fekkente ne nit ki ak xol bu sell ak yëpp mooy lan lii ci sa kanam nga yëg diisaay bi mu diis teewlu ko ci sa xol loolu mooy warwaay bi ngay war mooy xëcc cofeel bi mooy tax itam cofeel bi di foor ba li nga sopp nga xam ne boo koy tudd day ànd ak sopp bi nga ko sopp da ngay dem di tudd yàlla ba mujj booy nelaw salam yi di tudd yàlla nga dem ba yow sa bopp nga di ko dégg di koy sëcceel yépp di tudd yàlla nga dem boo demee ba foofu da ngay yëpp ne kon yow foo toll yaa ngi jaamu yàlla booy nelaw ak booy nelawul ba booy lekk ñam li ngay tibb da ngay dégg di muy tuddee yàlla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi Cheikh Abdullah Sha'rani nee na bis ba ma ko njëkkee dégg nee na waxtu takkusaan la dama julli takkusaan ci jàkka ji ba noppi jóg di bëgg a génn kenn bu ma romb dégg ni muy waxee subhanallahi al-azim subhanallahi wa bihamdihi nee na ba ma génn jàkka ji lu ma romb muy bant muy jëmmi nit muy jëmmi ndundat lu mu doon mu di tabax lu ma romb rek dégg na muy sabbaa ba mujj ba may dégg géej ga jën ya ca nekk ni ñuy sabbaa nee na ba mujj loolu gêné ba ma ñaan suñu borom mu dindi ko kon xam ngeen ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi ulama zahir dañ koo taawile ne lu mu doon rek lisaanu xaalam mooy sabbaa bi ñu jàpp ne masalan ci liggéey butéel bii xereñ bi mu xereñ ak xam-xam bi mu xam ak man-man bi mu ko mën ba defee ko nii mu rafete nii loolu mooy seede si muy seede ne ku am man-man la ku am xam-xam la ku xam na muy liggéey la ñu jàpp ne kon ñooñu dal kon gisee ne ni nga gisee doomu aadama bi ni ko yàlla binde mu mat ci wet bu nekk manquéwul dara mu ne xereñ googu rek mooy sàbbaa gi ñooñu mooy ñi nga xam ne ak bu ñu ci martaba bi ñuy dégg ci seen nopp yi sàbbaa googu nga xam ne moom la lépp di sàbbaale suñu borom te loolu lépp li koy mayee wenn yoon wi dong la wi aji laaj bi doon laaj ndax lu yàgg taalibe bi sëriñ bi féete na ko wet goo xam ne mënu faa féete boppam ak lu mu farlu loola tax ñu ne sëriñ mënu la ñàkk te waaye waxtu boo xam ne dox na bu mu wóor ko ne àgg na ba àgg fa mu jëmoon léegi araam na ci moom mu jóg sax ngir siyaare ji sëriñ bi lu tax suñu borom dafa sanc ci xolam te nangootul mu beesu leneen lu dul suñu borom sëriñ Tuubaa xam ngeen ne bi mu demee ci géej bi biñ koy jox wirdul Qaadir ak wirdu Tijaan ak wirdu Saadili yi biñ ko daataan jox Mahfuus dañ koo fàtte loolu lépp lu ko doomu aadama joxoon lépp muy tur yàlla muy ngërd muy sikkar muy leneen lu mu mën a doon mu bàyyi ko
biñ ko joxee biñ ko daataan jox wirdu yooyu suñu borom dafa sanc ci xolam ba nga xam ne araam na ci moom mu jóg di siyaare ji benn jëmm bu yëkkati woon benn tànk jëme ko ci benn jëmm bu yàlla bind bu dul Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dana laa yokk tànk boobale yowmal xiyaam ndax lu mu doon mooy nga gane jëmm joo xam ne jeexalul dara lépp lu mu xalaat ne bëgg nga ko mu indi la ko ba mu doy nga jóg ne yaa ngi xaaraan ci togg càllal fële dana dañ ci yow noonu la mel waaw laaj bi gudd na defe naa ne sori naa ci trop ki nga xam ne daal dafa jébbalu dana seet li mu manqué am na loo xam ne sëriñ bi amee lu ko moo di jàngal ko xam-xam moo war a am farlu boppam jàng bu amee loo xam ne ni dem na ba xam ne mënu koo xamee ci jàng mu di laaj wala lu ko jaaxal war na fexe ba xam ku ko xam mu dem mu leeralal ko mën na it seet sëriñu tërbiye itam beneen mën na ko am bokkul ak sëriñ bi mu jébbalu waaye sëriñu tërbiye li mu warloog moom mooy di ko xamal digganteem ak boroomam di ko xamal yi koy lor ak yi ko jëriñ di ko wan yoon yu muy jaar ak yi nga xam ne lu mën a lor doomu aadama la te mënu koo xam lu dul ci loolu ñu di ko xamal di ko xamal itam melo yi muy yoon yu mu jaar étape yi ci biir maanaam melo yi fu ci nekk na muy mel ba nga xam ne lu mu gis du ko jaaxal bu demee itam ba nga xam ne faral nay gis gént yu bari te du xam lu mu doon war nay dellu ci koo xam ne moom la ko laaj bu demee itam ba am jamono boo xam ne xam ngeen nit dañ koo bind ci tur yàlla yi nit ku nekk am na tur ci turi suñu borom yi ñëw ci alxuraan muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci maanaay tur yooyu nga xam ne mooy melo yi suñu borom jëflante jaam ñi nit ki bu fekkee ne tur wi not ci moom mooy alxaniyu day nekk nit koo xam ne léeg-léeg lu mu farlu dana gaaw a yëg boppam dana yëg ne li mu am doy na ko te fekk doyu ko seeko tarxiya bi rek moo ko mën a xamal ne lii moo waral nga fase nii moo waral nga gise nii waaye nangam ak nangam ngay def ngir mu dañ bu demee itam ba dana dem bu fekkee ne tur yàlla lay sikkar dana dem ba nga xam ne itam seytaane dana ko tàmbalee fooye dana gis loo xam ne dana jàpp ne moom àgg na fu nekk seeko tarxiya bi rek mooy mën a xam fu mu toll bu ñëwee mu leeralal ko xamal ko lu muy war a jëfandikoo ngir mu mucc ci loolu ba dem ba fi ñu ko téyee fi ko seytaane téye woon mu wees ko daal di dem naka noonu day dem itam ba nga xam ne day dem ba gis ne tur yàlla amul njëriñ te loolu yëpp ci ay melo yu tur yàlla la day dem ba gis ne amul njëriñ ba di ko bëgg a bàyyi wala muy tàgg wala mu ne li may seet du ma ko gis mukk wala mu ne li may ñaan du ma ko mukk bu demee ci cheikhu tarté bi nga xam ne borom xam-xam la dana ko xamal la waral loolu ak tolluwaay ba ak la koy dindi ak kañ lay dañ ak na mu koy dindee ak bu ko jógee la muy fekk fa muy jaar yëpp dana ko xamal kon nag nit ki devoiram bu njëkk la mooy na fexe mucc na jéem a xam yoonu mucc li war ci moom lépp nit dafa ñëw ci àdduna ngir jàng bu ëllëgee day tari kon mu ngi tàmbalee ci ni ko sëñ Tuubaa tëralee ak ñu ko waxee rek te yi bind yëpp di jàng lislaam ndax ba mu waxee ne suñu borom nee na ko lépp loo bind moo ma gën a dudul alquran ak hadis nee na kat waaye kat mu ne li ma bind ngir xam ne lislaam bokku ci loolu moom farata la gannaaw nag farata la moom mi xam ne bu nekkee xam ne nekkee ci moom farata ñii xam lu nekk na ci ñoom farata kon nit ki ne jéem a xam lislaam ndax ku xamul lislaam sax doo xam tasawuf te ku xamul tasawuf itam dana jafe ci yow nga xam yoonu murit bi ndax yoonu murit dafa am biir ak biti biir bi ñëpp gis na ko biti bi ñëpp gis na ko waaye bari na leen lënt ca biir li lënt ci biir mooy baatin bi nit itam balay mën a jëriñoo njëriñ la mat dëgg li mu nekk mu xam biir xam biti bi te amul dara loo xam ne ni lu nit ki mënula xam la li mu jéem la xam rek a am waaye bu ko itteelee mu jéem koo xam dana ko xam kon borom laaj boobu loolu laa amoon ci lu war a tontu ci bi ndax jamono bi gàtt na te xëy na am na beneen laaj xaw ma sax fi mu ne temps bi ñu imparti jeex na la déet ndax amul beneen laaj ndax amul yeneen laaj beneen waaw sëñ bi dama laa bëgg a laaj rek lenn bi nga waxee priorité ak sainteté parce que priorité bu fekkee tubaab la mooy maanaam amatoo benn souillure kañ maanaam sa wu ak sa spirituellement amatoo benn souillure boo amatul souillure mu ko laaj waaw boo amatul souillure sa xol leer sa gu leer normalement war ngaa nekk nañ parce que sainteté mooy faire des miracles très bien te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis bi wax ne miracle maanaam mën nga koo def daa nekk sax mais décoré boobu ci yàlla maanaam
jógu ko daal. waaw comme gisee bu ñuy lancé. jógu ko. te maanaam jàpp nga miracle te jógu ko jàppal ma boobu. donc mën ngaa nekk. boo nekkee pur rek. obligatoirement am na di nekk nga seen. te yow pare ci leen rek nga wax. dégg nga ma leeral la ko defe naa ne ndax dese ngaa dégg li ma wax ndax dama ne waaw ba tey àggaleel. am na lu ma xamul ko ci. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu yonent la moom yonent dara am dund. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dara lekk. yor ay waa këram. yor ay waa këram waaw. li nit ñi def lépp daana ko def. jàppal këram amoon na jàppal. amoon na wala. jeex na dama dégg ñu ne sëñ Touba amu ko woon. te donc. boo seetee ñu yàlla bind yëpp ba ñu aadama ak ñu baax ñëpp. te amul fan suñ ko war a ñëw. lu tax sëñ Touba def ci boobu. est-ce que buñ ko waxee ci sëñ Touba ndax sëñ Touba dafa moo ko waral boppam. bu ko sëñ Touba waxalee boppam. alors que en ce moment sëñ Touba ban nature la am ci loo mën a wax. ban nature sëñ Touba comme li ngay wax. mënoo ko xam ndax il faut nga tolloo moom. te tolloo moom moom yaakaar waaw léegi diggante pureté ak sainteté dama waxoon ne sainteté maanaam wilaaya laa doon expliqué ma ne tubaab xamul wilaaya sainteté la xam sainteté mooy pureté mooy fondement wu sainteté na nga pur maanaam sa xol na pur ci bu mu am naafeq bu mu am rëy bu mu am njistal bu mu am bëgg adduna bu mu am bëgg lenn loo xam ne luy ñaawal la waaye nag des na mën ngaa ñàkk sikk yooyu yëpp te amuloo bëgg yàlla ndax arab moom dañu wax taxliya ak taxliya taxliya mooy lan mooy raxas ba mu set taxliya mooy duy nag léegi ki nga wax ni nga gisee sainteté li tax mën ne la wóote naag wilaaya ndax tubaab sainteté la ñu xam ndax pour ñoom wàllu saint lañ koy wax ah littéralement baatu sainteté yëmul ci pureté ndax pureté nit ku nekkul saint dana am pureté moo di xol bu set la am bu laab boo xam ne benn mbon nekku ci waaye nag def na am yàlla mooy raxas nga sa ndab ba noppi waaye defu boo ci dara kooku mooy taxliya def na nag taxliya bi nga xamee ne summi nga sagar yi nga soloon sangu ba set xeeñ li ko lañ def na sañte mooy taxliya def nga taxliya waaye defu boo taxliya boo amee pureté war ngaa am sainteté ndax pureté mooy base bi ndax wilaaya li tax ma ne la tubaab xamul wilaaya ndax wilaaya li mu doon wilaaya mën nga ko am te sa pureté du mat ndax wilaaya ajuwul ci dara dul coobareel suñu borom coobareel suñu borom dong ci la aju ndax ni ñu koy faral la waxee rek ne al majzubul mujarrad mooy ki juddu suñu borom établir communication digganteem ak moom seetul la ca des ak nu mu mën a mel soob na ko may ko mu juddu ak disposition yoo xam ne day daal di jëm ci yàlla waaye bu leer gi dikkee dana ko ëpp doole ba nga xam ne du mën a xam sharia du mën a jaar ci nit kuy wut yàlla mën a jaar mu mel ne rek ci doon nelaw ñu góof ko fii fab ko ndànk yóbbu ko ba Paris mu yeewoo fa mënu laa wax li ci yoon wi jaarul ci yoon wi moom gisul li ci yoon wi xamul nu mu demee mënu la tegtal kenn di yoon wi ñu war a jaar ndax jaaru fa kooku mooy majzub saalik nag mooy ki nga xam ne bu mu defee jihaadu nafsi maanaam la guerre sainte spirituelle xeex naag ay jikkoom yu bon nag jikko jëpp yoo xam ne sharia sib na ko ak lépp luy dox digganteem ak yàlla voile yi kiiraay yi dox digganteem ak yàlla yëpp dañ des na nag liggéey ba am ngërëmal yàlla bu fekkente ne liggéeygul ba am ngërëmal yàlla waaye suñu borom sàkk na ko li ñu tuddee un sixième sens alxawaasul xam juróomi sens yi am na beneen moom boo xam ne digganteem ak lu ko suñu borom di xamal la ak lu mu koy mënal ak lu mu koy sant mu nekk digganteem ak borom keneen xamu ko moo tax ma ne la saint ak wali du benn waliyu ku la ne waliyu mooy xaritu yàlla ki nga xam ne yàlla méngoo ay mbiram boo dee nit ki waliyu la rek saxal nga ne xaritu yàlla la boo dee waliyu rek saxal nga ne dana dee ci mujj bu rafet boo dee waliyu la rek saxal nga ne dana dem àjjana boo déggee ñu naan waliyu yàqule dañuy wane ne rek amoon na ay disposition waaye nekkul waliyu indallah nekkul waliyu fa yàlla kon loolu du pureté rek
pureté fondement la faw mu am parce que nit ki faw pour mu àgg ci yàlla dëgg ndax wàllu yi nga xam ne majzuub la am na lu ko manqué ndax infirmité la am infirmité spirituelle boo xam ne moo tee mu mat ndax dañu ne alkaamilu man laa yusir umuru maarifati yi noora wariihi kaamil dëgg mooy ki nga xam ne sañ-sañ bi mu am ak lépp ni Sëñ Tuubaa teewul dafa jub xoj ci di jaamu yàlla boo xam ne nit caaxaan mënu ko ak may gi mu am ak sañ-sañ bi mu am ci yàlla ak lépp teewul daf koo teg fee mat kooku mooy noonu lañu tuddee kaamil kooku nekk pur rek pureté mayewu ko li tubaab tuddee sainteté it mayewul loolu faw mu am leneen lu ciy dolli ko si loo xam ne day jóge ca àll ba ñëw te mooy lan mooy bëgg gu ko yàlla bëgg ca azal bëgg nag ñaar la am na alxubbul almahabatul xaasa ndax almahabatul amma moom lépp lu yàlla bind am na ca yàlla bëgg na ko lépp loo gis rek yàlla bëgg na ko bu ko bëgg noonu du ko bind bëgg boobee mu bëgg loolu nag la mu doon doyul ngir mu mucc ndax la taxoon mu bind ko la mu ko bëggee woon foofa la ko jëmee dana ko fa jaarale ak la taxoon loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne Suhayl ibn Amr nekk waxkat boo xam ne éloquent doy waar jéggi dayoo fu ne mu taxaw fa nit ñi wër ko muy wax ci yonent bi yu dul noonu di wax ba nga xam ne nit ñëpp seen xol day génn ci kooku muy wax Seydina Omar ne ko da nga koy jàpp nga nocc ci bëñi kaw yi doon taxaw mukk di wax nit ñi di leen arrangé ci di la ñaaw ci yow mu ne ko yi lu ma métti nit yàlla di ma métti dal ak li ma nekk yonent lépp Seydina Hamza bi ko wax ci reye te Hind bint Utba ñi nga xam ne moo ko gënoon a bañ ndax li mu rey baayam rey rakku baayam rey magam rey rakkam ci boppam keroog Badr bi nga xamee ne waa Madina génn nañu fekk waa Màkka dañu ne woon génn xeex bi matu ko tànn leen ñett ñu tànn ñett ñu xeex ñu ci gañe ñu xam ne ñoo mën ñu bokk ci Madina génn ñu ne leen askanu leen wax leen seen askan ñu xam ne waa Madina leen ñu ne leen soxlawul leen ñun ñu ne soxla suñu mbokk yi suñu deret te gàddaay ànd ak Muhammad ñëw ci yéen lañu aj yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di yónni Hamza Ali ak Ubay ibn Harith ñee indi Utba ibn Rabi'a ak Abdullah ibn Rabi'a ak Walid ibn Utba bu ñu dikkee Aliin songoog Labid taxawul ak moom rey ko Hamza songoog Utba taxawul ak moom rey ko Ubay ibn Harith nekkoon ku mag kenn ku ci nekk moom xas moom dóor sa morom jaasi bi mu ko defee Aliin ak Hamza bi ñu àggalee ñoom ñi ñu doon xeexal rey leen dal di ñëw sotle ko rey kee dal di yenu kooku yóbbu ca mbaax bi nga xamee ne nag Uhud ñëw na ba loolu tax na xam ki Utba doomam Hind bintu Utba nga xam ne mooy jabaru Muawiya ibn Abi Sufyan loolu naqari na ko ba nga xam ne ku rey Hamza ak ku rey Ali jaral na ko lu nekk mu def lu nekk ba Wahshi yongaan Seydina Hamza Hind ba mu agsee pour saafara meram mu xotti biiru Seydina Hamza génne res wi sax ko di ko yëy ndax soxar yonent bi mu dee suul yi dee ba ñëw taxaw tiim Hamza bu doon doomu aadama daañu ne taxaw na taxawaay boo xam ne mosula taxawaay boo naqaree noonu comme ni mu ko waxee ba giñ ne bu ma yàlla dimbalee ci ñoom danaa rey ci ñoom nangami sang ci kii ba suñu borom dal ci kawam ci alquran ne ko bu ñu leen tooñee ngeen di fayu leen du day nan lañu leen tooñee rek waaye bu leen ko weesu bu ngeen mën a jéggale sax moo gën dal ne xuppa ba yonent bi génne ci loolu sallallahu alayhi wa sallam waaye ci Hamza bi nga yonent bi bu mu génne teewul mu dal ne suñu borom lay du boole ci biiru Hind boobu dereti Hamza ci refam yi mu doon sàq mi ak safara ba noonu la Hind mujjee tuub bokk ci saxaaba yi kon xam ngeen ne àjjana la jëm nga xam ne kon jëf ni ñu waxee ne jikko ju rafet boroom jëf mën na ko bañ a lor jëfam du ko lor ci li gën a bari ci jamono jëfam du ko lor nit ko rafet jikko dëkk Hind moom ca dama yàlla baal sax maa ngi wax ci ay caay ndax ci saxaaba yi la mujj bokk ak loolu mu def yëpp astaghfirullah al-azim ak loolu mu def lépp rey na Sayyidina Hamza xotti biir bi xuuf nopp yi xuuf tuñ yi xuuf bakkan bi nas ko def ko caq ak teqal ma ak jara ak yooyu yëpp taxul suñu borom moom fës na yéene ko mu mucc rek dem sa dem àjjana te du dem safara
loolu la ko suñu borom xiire ci jëf joo xam ne boo ko dee seet moo gën a ñaaw ci jëf yi mooy ku dee ba noppi nga xotti biiram génne res bi di ko yëy di ko sàqami waaye yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne dereti Hamza jooju dugg ci biiram du mën a ànd ak safara mukk ba noonu la tuubee mucc xam ne kon sainteté leneen la maanaam mën nañu intervention wu yàlla la moom ci nit ki amul charte de kenn mënu ne wàllu nii lay mel wala nee wala nee mooy ku soob yàlla rek mu def ko wàllu yi kooku wute naag pureté mooy wilaya bu ko ma sainteté wilaya laay wax wilaya mooy nit ku xaritoog yàlla buñ ne ulama an tasawuf def nañu effort yu nekk pour firi ko ñu ne wàllu mu ngi tudd al muwalaat mooy ko yàlla méngoo ay biram ñi ne man tawalat amaluhu as-salihat mooy ki nga xam ne biduni taxalluli sayyi'at mooy ki nga xam ne ay jëfam yu rafet sësoo na te benn jëf bu ñaaw dugul ci diggante bi ñenn ñi ne al waliyu mooy tekki rek kilifa koo xam ne kii yàllaay kilifaam yàlla moo nangu ak kilifam yoral ko boppam yooyu yëpp ay xalaat la yoo xam ne pour tekki lan mooy waliyu moo tax man la tubaab xamul li arab di wax waliyu ci l'islam kon ñoom un saint la ñu xam un saint buñ ko seetee ñu ngi dellu ci jikko yi ak melo yeeg jëf ji loolu zahir la waaye sur ba la ci biir la suñu borom nam ma ëllëg kooku moom sainteté dugg ci pureté dugg ci leneen dugg ci coobare yàlla rek la ci la aju bon ñaareelu question bi loolu moo taxoon ma ne dama waxoon ne waliyu ci boppam tubaab xamu ko saint la ñu koy wax te sainteté moom li mu doon pureté ak maanaam set ak yéene ji rafet la moom la ñu tuddee saint mais wàllu yi nag mooy ki nga xam ne yàlla moo ko xaritoo moo ko def al ci bopp waxoon na ay ñaari point yi ma la waxoon nga gardel ma ko ci laaj bi miracle lu ma waxoon miracle dégg avant loolu waxoon nga miracle ma ne maanaam pureté est-ce que ko am doo mën a def miracle voilà mbiru gi nga miracle nan wax miracle nan wax prodige nan wax maanaam ci arab xarqul aada bi mooy loo xam ne ni baaxoo wuñ ko woon nga def ko ulama yi coow yu bari lañ ci indi coow yu bari lañ ci coow daañu wax ne wa bal karaamata bi kulli fasiqin da'ban wala u'tiya kulla xaariqin na nga bañ karaama pour bépp fasiq bala muy dellu ci fasiq mooy lan bul nangoo askane benn karaama ci koo xam ne kii fasiq la même su ko suñu borom joxam kattanu opéré miracle bu mu mën a doon itam miracle boobu duñ ko tuddee karaama ndax miracle wala prodige buñ ko seetee dafa am ay catégorie njabara ngi ci biir li ñuy wax istidraaj ngi ci biir mooy jay ku yàlla jay comme Firawna miracle yi mu daan opéré suñu borom a ko jay ngir fa mu ko bëgg a jëmee ëllëg mu jaar ca yoon wa du ko moy dégg nga gannaaw loolu it am na li ñuy wax irhas yonent lañ koy def yonent koy indi mais yonent bi ñu yónneeguñ ko mu nekk xaleel suñu borom def ay kéemtaan ci moom ngir di miinal xolam li mu jëm ëllëg ak di ko encouragé muy def ay kawtéef loolu irhas lañ ko tuddee ba tey bu fekkente nag dem na ba ñu yónni ko moom lañ tuddee mu'jiza wala maa ngi am si ñoo xam ne nee ñu comme ni ko suñu waxee ci misaal bi naan maa fi mu'jizatu nabi yajuuzu fi karaamatul wali lépp loo xam ne ab yonent def na ko ci kawtéef wali mën na ko def wala maa ngi wax loolu ñu dem ba gën indi ci dugg ci détails yi ne nag na fekk muy karaama boo xam ne muy kéemtaan boo xam ne yonent ba ko defoon dafa ne keneen dootu ko defee mukk sama gannaaw mu bañ a mel ni alquran ndaxte alquran mu'jiza la maanaam kawteef bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku nekk xam ne amul benn wali yu mënatu la indi alquran ndax alquran benn la bu mu mel ne noonu itam bu mu ñu ne nag nangu nañu li ñuy wax ne kéemtaan bu yonent def wali yu mën na koo def ci kaw charte yi conditions yi ñu tëral waaye nag nanu nangu ne wali bu def karaama boobu moom ak karaama bi mu def ci xawaarix yi maanaam ci xarbaax yi yonent ba mu teg tànkam ci jéegoom la ndax wali bu nekk am na yonent boo xam ne yaa ngi kan liwu ci mbiccam ni ko sëñ Tuba waxee kullu waliyin zu tashabbudin abat bi zeyli man arsalahu alxaqu laxat ñu ne alxayu samat kon bu fekkente ne wali bi def na karaama boobu mu def dañ koy limaale ci xarbaax yi yonent ba nga xam ne tànkam la teg ci kaw dëggub yonent booba kon mu des nag li ñu tuddee miracle li ñu tuddee kon maanaam li ñu tuddee charisme mooy karaama li nga wax karaama léegi karaama mooy lan kon xam nañu kon génne nañ njabar
sànni fële du karaama irhaas mooy li yonent bi def te yónnee guñ ko dindi nañ ko teg fu bokku ci tudd nañ génn nañu istidraaj mooy jay bi suñu borom di jay nit koo xam ne du nitu yàlla di ko defal ay kawteef itam dindi nañ ko ci mu des nag léegi jullit bi nga xam ne du yonent buy ñëwi du faasiq du itam ki nga xam ne moom la ñuy def istidraaj dañ koy jay du ci ñooñu ñëpp kon kawteef bi mooy lan wala maa wuy séddale xeetu karaama lu bari wala bi dana jaamu yàlla ba nga xam ne lu xelam dem rek loolu am lu amagul mu def ci xelam ngir bëgg ko rek loola am kooku karaama la wala du karaama ñu ne kooku mooy ndey karaama yi ñun nag wàllu karaamaam yan condition lay am ndax fu ko neexee rek sañ na koo def wala mu la ñu ne nag wàllu yi ba tam ay catégorie lañu am na ci wàllu yoo xam ne sañ ñu def karaama ak ñoo xam ne sañ nañ ko waaye duñ ko def mukk wa minhum man laa tadinu abadan lahu karaamatu bu lexal ma daa comme ni ko suñu waxee ci Masaalikul Jinaan am ci ñoo xam ne ñi dañuy def karaama te xaaja bu ñuy àgg te àgguwaay ba nga xam ne kon karaama ba tey li ñu tuddee maanaam bu ñu nee fulaanu u'tiya tasarrufa jox nañ ko soppandiku ki ñu ko jox mooy ki nga xam ne day opéré ay kawtéef daanaka lu gën a bari ci juróom Cheikh Ahmadul Badawi dafa daan fekk nit koo xam ne mu ngi ci guerre ci réew yoo xam ne mën nañoo dox nangami weer te duñ fa àgg ñu boole ko ci prisonnier de guerre yi ba yeew ko mu dal ne ko cëfit fëkk ko teg ko fa mu dëkk léeg-léeg kooku dana toog li des ci bëccëg yëpp di ko miir ndax gaawaayu fëkk bi ñu ko fëkk dana di wëndeelu ci jamono gannaaw bu ñu fi jógee même di seet ku nekk ci tiis mu xettali la yu bare ku mel ne Ibrahima Dasuqi bari na ci ñoo xam ne dañ koy am na ñoo xam ne àgg nañu foo xam ne dara mënu koo weesu ci doomu aadama ku dul yonent te duñu mas a def benn karaama bari na ci am na si ñoo xam ne dañuy dem ba karaama bi nekk ci ñoom farata ñu soog koo def nga xam ne mënul ñàkk benn muy xettali nit wala xettali l'islam ci boppam xettali ki nga xam ne dafa xam ci xarbaax ak fa mu nekk ci kéemaanu yàlla ne lii nangam la ku ci nekk wax nga dëgg nii rek la mën a doon kon mënuñoo wóote mën nañoo wóote ay méthode ñoom ñu nangu supériorité prophétie ci kaw philosophie ci yenn anam moo di prophétie maanaam yonent yi suñu borom may na leen ñoom ñu mën a wàcc ba tolloo xeli nit ñi mën a indi ay cérémonie yoo xam ne mooy dugal jaamu yàlla gi muy action yu nit ciy def muy def dara ci xolam ndax philosophie ñoom li gën a bari ci jamono duñ leen comprendre ci seen temps dañuy nit ba dem ñu seet li ñu bindoon ak yooyu naan temps il était grand nangam la xam nangam waaye duñ mën a déggoog nit ñi sax te yonent yi ñoom dañuy mën a jaxasoo nit ñi li ñuy indi ñu mën koo indi leen ko ci niveau bi ñu toll dugal ko ci jëf joo xam ne ci biir jëf ja buñ koy jëf lay jëf li muy jëf ci ñoom di setal seen xol di leen soppi ba yóbbu leen ci koo xam ne bu dul yoon loolu duñ fa mën a àgg foofu rek la ñu nangoo ne loolu moom yonent ko man te philosophe mënu ko waaye leen li ci des lépp neewuñu nanguwuñu ne benn yonent mu féete kaw benn philosophe boo xam ne philosophe dëgg la li mu taxoon di wax sax bokkul ci loolu moo di karama heure bi dafay bëgg a jotam mën ngaa di bañ a kanam waaw karaama kon ajuwul ci mi nga xamee ne nit ñi noonu la ñu wutee ci seen i xalaat ak seen i jëf wala yii noonu la ñu wutee ci seen tempérament ñii yàlla def na leen moom man laa tabinu abada lahu karamatun wa bulleexal mada ni ko sëñ bi waxee ci masaalik am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy def ay karaama dégg nga ak te àgg gu ñu sax ca àgguwaay ba ak ñoo xam ne du ñu def mukk benn karaama te àgg nañ ca dayoo àgguwaay ba ñooñu kon karaama kon mën naa ne la ne wuti naag lu mu'jiza maanaam miracle yonent ci lii miracle charte nañ ci ki koy def na woote ne yonent la te na ko indi ci jamono bi nga xam ne ci lay wootee te bu ko dee def bu ko ay jëfam weddi li muy wax maanaam bu mu woote ak njub di jàngal ñu njub ba noppi mënu fa mu dëng lu muy tere nit ñi ne leen di ngeen ko def mu baaxul ba noppi moom mu di ko def loolu bu mu ca am loolu la ñu charte ci mu'jiza karaama nag bu mu nekk istidraaj bu mu nekk irhaas bu mu nekk itam njabar yooyu la waaye ajuwul ci martaba wàllu bi ne am na wàllu yi jaar ci kaw ndox mi te wàllu yu leen gën dee nañu ci mar rey na leen kon loolu moo lay xamal ne yëf yi yu xóot yu làkku yu jaxasoo la yoo xam ne yu naqaree li jënt la suñu borom a ko bëggee noonu doxale ko noonu pour mbiru karaama noonu
li ci def mbiru sëñ Tuuba mbiru sëñ Tuuba am yoo xam ne bëgguma ci dugg li may waxtaanee ak yow moo di mbirum wilaaya mbirum nubuwa xam nga dañu ne yonent day wàcc wala yu day yéeg luy maanaam loolu yonent ni mu gën a niroog nit ñi rek ndax nit ñi mën koo roy ndax lu mu mën nit ñi mën ko ndax jàngalekat la jàngalekat lu xam-xamam bari bari day wàcc ba tolloog niveau classe bi muy jàngal di leen jàngale na gën noonu la yonent mel kon yonent mën na xam lu bari xam loo xam ne lii nit ñi duñ ko mënuñu koo xam waaye day wàcc ba fa ñu toll yonent yi kenn moo ci wuute woon ak nit ñi tuuti mu di yonent Yàlla Isaa xam ngeen genn wàllu malaayka genn wàllu nit teewul daana lekk li nit ñi daan def lépp daana ko def waaye bi nga xamee ne ku far makkate yi dañu xaw a diingat yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuuti naan koy yàlla lu tax yónniwul malaaka lu dul di yónni li la yónni nga xam ne Abdul Mutalib ki Abu Talib ki nekk Abdullahi mooy sa baay am na sa ki yaay ak yooyu de ngay lekk fii di ñàkk léeg-léeg do am di dem ci marché yi def li tax loolu wala ja alquran yi wala ja'alnaa malakan la ja'alnaahu rajulan wala albasnaa alayhim maa yalbisuun mu ni mu xamal leen ne ki mu war a yónni ci yéen dafa war a bokk yéen niroo ci yéen yëpp wa maa arsalnaa min rasuulin illaa bi-lisaanin qawmihi liyubayyina lahum nga xam ne lu mu def da ngeen ko ci mën a roy nga xam ne day nekk seen roywaay day yëg xiif di yëg mar di ñàkk di sonn di gaañu di fàtte di bëgg lu amul di fexe lu dul sotti ñi mu àndal ñu di leen rey moom it mii di ko rey loolu lépp yem ci nit ñi képp matu yonent mooy loolu moo tax yonent bu ci gën a néew nee ñu miracle moo gën a fort ndax bu fekkente ne léegi da ngay sant nit service am na mandarga moo ko war a jox pour ñu xam ne kii kat buur bee ko yónni ki nga xam ne moom jëmmam ak xerañam ak léppam doy na ba soxlawul loo ko jox moo gën a fort ku li xaalis nga xam ne koo ko gën a kii comme misaalu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa bari day gudd ay détails la moo tax moo mën a misaal loolu wante pour ñu xam ne rek yonent moom fee lañ ko teg kon moo tax ñu ne day wàcc nu mu gën a niroog nit ñi noonu la gën a waaye nag wuti nañ ci wuti naa nit ñi ca biir lu bare bari lu sore yonent doomu aadama la suñ borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu ci nit rek la sàkk xalifa ku ko wutu ci kaw suuf nit dafa am mat goo xam ne moo fa gën a côté yoo xam moo fa gën a mat malaaka gën faa mat jinne gën faa mat lépp lu dul moom loolu moo tax yàlla tànn ki ko gënal ci mu yónni mu di nit kon melo nit yëpp la war a mën a am ndax lépp lu nekk ci kaw suuf am na lu waral mu ne fi ki nga xam nag moo mën a matale yëpp li fi ñam mu mën cee lekk li fi dox mu mën cee naan li ñu denc ci biir suuf mu mën koo génne jëriñoo ko mën a bay mën a dékku taw mën a aajoo mën a xam yërmande yàlla ci lépp lu mu bind kooku mooy doomu aadama bu fi malaayika yi nekkoon yooyu yëpp du feeñ même pétrole bi ci suuf biir suuf du feeñ bi nga di soxla lampe électricité yëpp te yooyu yëpp am na lu ko fi yàlla indee ci xikam lu mu ci santaane ak lu mu bëgg ñu def ko ci ndax li ma waxoon wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi am na ci gannaaw loolu ay secret ay sirru yu xóot yoo xam ne mënuñu su ko waxtaane wante doomu aadama moo mën a nekk xalifatullahi fil ardi bi ko yàlla waxee malaayika yi ni leen damay sàkk xalifa ci kaw suuf fekk na malaayika yi daanañ fekk ak ñu fi daan dund ñu mel ne ay nit yoo xam ne dañu daan def ci kaw suuf reyante ak sàcc ak moy ak mbañante ak def yu nekk ñu xiyaas ñi muy bëgg indi ci ñooñu naan ko affecté dafa mën a sudi sa ma wala mu sabdam di ko nu xaddi si la da nga fi indi koo xam ne day def sobe ci kaw suuf ak di fi moy ak di fi reyante di sotti deret ak yooyu te nun ñi nga xam dañoo sell duñ lekk duñ naan duñ def lu dul di la jaamu doo nun nga wàcc nu yàlla ne leen aalamu maa laa ta'lamuuna moo tax wa allama aadama al-asmaa kullaha mu xamal aadama jumtuwaay yi ci kaw suuf ñoom mënuñu koo xam leen lu ci nekk mu wax leen la muy jëriñ ak na nga cay sant yàlla ak na muy matale maanaam nekku adduna ci kaw suuf ci suuf si xamal leen loolu lépp ñoom ñu dellu nag ci seen borom soog a tuub xam ne yàlla li ñuy wax ne inni a'lamu maa laa ta'lamuuna li ma xam xamu leen ko wan na leen ko bu baax ci gàttal ci nu mu gën a gàttee moom laa indee loolu kon yonent pour mu mat mu li ñu tuddee al insaanul kaamil ci yonent lañ koy donnee loolu moo tax waaye ak matam mooy nite di nit ci wet gu nekk ba nga xam ne kenn mënu la gis ci moom lenn loo xam ne du yëfi nit mu des waliyu waliyu lan la waliyu itam doomu aadama la ndax dafa war a nekk xalifatullahi fil ard ndax bu àggee ci martaba kuntul xawsu mooy xalifatullahi fil ard mooy wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam si bi gën ci bindi sallallahu alayhi wasallam toogoon di atte jamono ci baatin moo fay toog kon kooku faw mu nekk xalifatullahi fil ard mu leer mu ne léegi
nit du malaaka nit du jinne bu ñu jàppoon ab yonent yeew ko fi wala lu tëj ko ñu bañ ko jox lekk bañ ko jox naan bu nu amee semaine bu ñëwee bu ñu ko seetee fekk mu dee lu fa wàllu bu def jihaadu nafsi ba àggale ñu denc ko yeew ko fii bañ ko jox lekk bañ ko jox naan mu am weer dikk fekk muy noyyi loolu lan la mooy wàllu dafa am ci perfection maanaam ci leen lu desoon loolu desoon mu di ko jéem a mottali ci boppam ba toggoo ay coono ak effort yoo xam ne tàmmal na ko mu mën a wéy ci loo xam ne ñi ci des mënuñu cee wéy yonent aajo woowul loolu moom mi mel ne ku ñu yónni jox ko lee sax dama joxal ci diw léppam pare na lu dul liñ ko yónni rek accomplir mission boobu rek moo ko defee suñu borom sant ko leneen ci wetu dikkoo léppam mat na ci wetu xel léppam mat na aajoowul jàng aajoowul dara wàllu bi moom yooyu yëpp aajo woon na ko waaye nag day jaar koo xam ne ngir bëgg a dindi li tubaab yi tuddee maanaam nasaraan le péché originel l'islam dàq na loolu wala tasiru waziratun wizra ukhra al Alquran wax li am kay moo di humanité insaan yi ci boppam